dem nañu pause ñëwaat Papa Ngane Sosokh Ndiagar campement Ndagane original Mbessob Ñoxor alias Diène bu Laxar wala Kaolack ndeysaan nee naa combat bi du yomb revanche diggante Papa Ngane ak Ndiagar Beelaw bi lañ mujjee daje Papa Ngane Sosokh moo ko fa daanoon te ñuy ñëw dajewaat fii ci Ndak Gandiaye si kanam tuuti lépp leer Papa Ngane day confirmé wala Ndiagar day jël revanche bi combat seen premier round dañoo bëre gu métti ndeysaan ñu ñëw ku nekk toog sa garde di xool sa morom ngeen nangootul dem ndax ku ci juum da ngay daanu te lambu ja sonn nañu ca quart de finale ya Moussa Dione bu Papa Ngane Faye le jeune seen mbër maa ngi noonu moom Ndiagar Faye mbër feeling doomu campement Ndagane bi naa tama de jom ne kan ba xolam budin mi day nun kene Papa Ngane Ndiagar original Mbessob Ñoxor alias Diène original loolu for Ñoxor alias Diène la mooy du mu songole la original ak cay gën métier Papa Ngane Sosokh wala Djily Sara moom Ndiagar Faye alias Google mbër feeling doomu campement Ndagane debo Kampor Ndagane waaye maa frère Diop ci nii Ñoxor alias Diène Papa Ngane waaye fekk ko fa yàgg na métti nañu original alias Diène Papa Ngane Sosokh
ñooy départandoo tasandoo 10 minutes de combat dara amagul waaw Top encore c'est parti bëri nañu 10 minutes de combat kenn daanu diggante Papo Ngane Sokh ak Ndiagar original Mbessob ak Niokor alliance Diène ñaari combat yi nee naa leen combat yi combat derby la combat jànq la mun naa wax naa combat naataango lañu original Mbessob Niokor alliance Diène Niokor a kay songole original bañ na Papo Ngane Sokh Ndiagar original fa muy jàpp baax na ñoom ñaari bay songole kat lañu dañoo bokk mënin ñoom ñaar loo tax la mu jooy mën na neex diggante Niokor ak original bu Mbessob Papo Ngane Sokh ak Ndiagar gi ñaaw bañ jëflante seen premier round ba léegi ku ci ne daa daj du métti ñu ñëw ku ci nekk tey sa bopp toog sa kaw kar nee naa leen combat bi mënul neex revanche la ñoom ñaar beelaw bi lañ mujjee woon bëre Papo Ngane daan ko fa ñëw ngi noonu tey di def quart de finale fii ci Ndaka Ndiaye ndeysaan bëre feeñ na sport feeñ jom feeñ saa des ñii kenn ci ñoom ku ci disqualifié ku ne démérité woo da nga def jom ba daanu ndeysaan Niokor alliance Diène original Ndiagar Papo Ngane ba jeex na ñaari combat yi nii lañ arbitre yi yërëm naa leen Niokor alliance Diène Niokor alliance Diène jëlee na original Mbessob Papo Ngane Sokh jëlee na Ndiagar Faye ñaari combat yëpp par décision arbitre la jeexee nee naa leen ku ci daanu démérité woo sport feeñ na jom feeñ na lamb feeñ na waaye nii la mën a demee diggante ñaari combat yi original la boobu General TV, no give me that, give me the camera.